الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الجليل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokki lislaam gi yëpp mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen ndokkeel bu baax ci ñi baaxoo tafsir bi ci site internet yu fasantikoo yi ñu baaxoo ko ànd nag suñu mbokkum taalibe Serigne Pape nekk ca France mu di ko seggiwaat di ko monte ci gox yu fasantikoo yi ngir bëgg nit ñëpp man koo jëriñoo. kon pàmmeeg moomu ñu ngi koy sant bu baax ci yaatal bi ndax day mel ne internet YouTube ak yu xeetoo moom mag ñi daanañ sonn ci bind leetar ak bind téere ngir bëgg a tasaare waxi suñu borom kon day mel ne yool boobu mag ñi doon ci am yow mii di ko tasaare ci gox yu fasandikoo yi yaa ngi koy am. mel na nag tey ñu ngi ci sóoratu Ruum nag ndeysaan léegi nii rek sama benn dong bi ñu wax bàyyi ma dikk maanaam nga fa toll mun naa ma sóoratu Ruum laa jóge wala tujaadilu laa jóge tàbbi sóoratu Ruum ndeysaan mu koy wax loolu moom tawfiix la. kon nag xam naa tey tafsir bi li ñu ciy jël du bëri ndax saar yi ñun niñ baaxoo bala ñu dugg ci saar dañu koy taarif dañuy wax saar bi li muy jàngale moo tax kon ba xam dañuy dugg ci saar bi tabaarakallaahu dañuy wax saar bi lan moom lay jàngale buñ ci duggee nag ñu tëje ko alif laam miim ba ca yafrahu mu'minuun. bismillahi rahmaani rahiim alif laam miim gulibati ruum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun fi bid'i siniina lillahi al-amru min qablu wa min ba'd ويومئذ يفرح المؤمنون صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم. tey nag ñi ngi am gan gu baax ku bëgg lu baax ku dund lu baax sëñ Xaadim Njaay dëkk ca diggante sidima bi nekk ci yoonu bëgg-leen bi ak diggante ku baax kooku sëñ Sufa Fatikan ndax boo dee tegtal nit fa mu dëkk dangay wax farañ ñu ngi teew ci tafsir bi ngir bëgg lu baax rek ak dund lu baax ñu ko Seex Muntaxa di waxe bëgg lu baax bañ lu bon dom mu nag ci loolu ci la nekk. lu baax nag képp ku ko bëgg danga xaw a dee moom ak nekk sa biir askan sang leen kiitu leen gën leen ñooy am sëñ Moodu Abdullahi daana wax moo leen gën a sange bu ngeen gis xaw a dee. bala ñoo ñëw ci taarif faat yi waxtu wu ne bu ñuy tafsir alquran day am góor yàlla boo xam ne moom lañ koy tudde léeg-léeg ñu tànn góor yàlla boo xam ne dafa génn àdduna moom nga ci biir barsax moom ni nga xam ne saa suñ montee vidéo yi ñay topp tafsir bi ñépp buñ xoolee góor yàlla boo xam ne kii génn àdduna ñu jàngal ko ay lixlaas dolli koy ñaan moo tax tafsir bi rek na xam ne zikra lil mayit fàttali ko ku faatu waaye nag sikra lil xay fàttali ko ak ku mën a roye ci moom. tafsir bi nag tey ñu ngi ko tuddee suñu benn baay bu baax baay Papa Gueye lañ koy woowee suñu Papa Gueye
suñu kóllëre la woon nag ndeysaan moom daa bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañ daa dalal sëriñ bu sonn boo nekkee sëriñ ab sëriñ di dund ak baax di dund ak yaatu sëbu ci yàlla day am ñoo xam ne dañ lay xas rek ñii naan daa goog ñii naan day incarné ñii naan du dara Baye Papa Gueye ne France la nekkoon moom daa yeew bu ñëwee dalay ndeysaan dalay wàcc naan la góor lu baax sama jër baab yow ndeysaan li nga nekk sama moom la bëggoon boo ci saxee rek kenn mënu laa ci embarqué ndeysaan noonu la ko daa defe daana ma romb ma sonn lool mam yi ñu may xas di ma bëgg a rey ñii naan na nga liggéey ñii naan day doon mart ñii naan addiya yi muy laaj ci daar ji sax daf koy dunde am ñu daa wax collation ba sax da koy lekk ñii naan daara jii mu yor nii nag naan du fay ko benn dërëm nag wallaahi asim dajaa bëgg a dund ba bu ma rombee Baye Papa Gueye mun ma sama jar baax mën a ko jóob mun ma leen nekk digg naa ko bu baax daara ji na nga xam ne sa maam loolu rek la bëggoon daal may dalal dem na sax ba bis sax mu fekk ma ca pour ba ca kër sëñ Saalum moom sa yow ma toog mu mel ne sëñ Omar moo ko yebal na ko Abdoul Ahad mii de baa xam ngeen sóobam gii de na nga xam ne amatul dépasse booba daa nekkul France doon fa faju léegi daf may woo sëñ Abdoul Ahad man la sa nijaay maa ngi lay fàttali saa nag ma ñaan damaa wér bi noonu ko daa defee ba ma jàppoon sax daf may tàgg ñu nekk te ñaan ya jàng alxuraan ab sëñ daara moom ñaanam mooy jàng alxuraan jàng xasida sallallahu ala muhammad sëñ daara bu ko weesoo loolu bu ko weesoo leneen mu fekk ma toog mu wóor a saa bos bi ab téeméer nekku mu jóge ca wéef ba am na ko ak àll yëkkati ñaar junni na ma àddee jàng booba mi ngi ànd ak doomam du baax de Ibra Gueye dem taaw moo tax léeg-léeg Ibra Gueye saa su yëkkatee dara jox ma sama xel lay nekk ci waajuram sëñ Mourtala moom sëñ Tuubaa nag daana wax ne ak baax lu muy baax bàyyi fi ñu baax ndox Baye Papa Gueye mii ne dafay bàyyi doom ju baax bàyyi fi doom yu baax tudde gi nag doon ta Baye Papa Gueye nag am nan alaaxa waaye nag doomam ju baax nag maa faal nag moo ko waral sëñ Xaadim sëñ daara bii di jàngale fii weer wu ne maa faal bokk na ci ñu koy fay gaa yi dañ koy dajale ba mu des tuuti may doog a jël saa baat ba mu teg jox sañ maa faal moomu nag Baye Papa Gueye ba wàcc liggéey ba léegi nii weer wu ne moo may woo yàgg na ma saa bàyyi kañ dem naa ba xam ne nag Baye Papa Gueye mii de doom ju baax li tax yent bi doon ko wax ci Baye Papa Gueye mii ci moom la gën muy maafaal engagement yi muy jël ci jàngal Alxuraan ak di ko jàngalal baayam ndax xam na ne sëñ Omar Diop mu baax ma de sëñ Tuubaa nee na ko Omar Diop dinaa la leeral addis bii nga xam ne Yonent bi saa sallam moo ko wax isa maata ibnu aadama in xatoo amalu ila salaas ma dëggaloo sadaqatun jaariyatun aw ilmun yuntafaw bii dégg nga sadaqatun jaariyatun aw ilmun yuntafaw bii ñett la wat doom ju baax ak wa ilmun basawa fi suduuri naas ak xam-xam nee na nit ki bu faatoo ñett yi moo koy jëlee xam-xam mu fi bàyyi téere daf cee dugg ak lu xeetal moom doom ju baax ay sët daf cee dugg sadaqatu jaariya lu baax loo defoon ci àdduna génn àdduna muy continuer waaye nag doom ju baax ji moom it jot waaye sëñ Omar Diop mu baax ma nag sëñ Tuubaa wayal na ko mooy téere bi ma doon wax sànq naa la sëñ bi sëñ Omar Diop mooy laaj question yi sëñ Bamba di leeral sëñ Tuubaa ci àddi ci boobu ma leer nee na ko imaamu Sha'raani dem ba ne ko way nañ ko way di way àddi boobu di ko leer ba mat fukk
mu isa maata ibnu aadama laysa yajri alayhi min xisaalin xayru asri uloomun bastaha wa duwaawu najli wa xarasi naxlin aw tadaxaa tëdd léeg-léeg moo tax ba ci yàgg nag muy yéemaat sa yaman na ndax ku toll na Sëñ Tuubaa di wax àlla ma ni yàlla xamal na ma laq na nii Sëñ Amar di ko posé question li ñu tuddoo seen xarit sëñ Amare baabal uloomi gaaya gàgganti foori yaa toxal bidaaya dégg nga àlla yéen yi war na si man ma di la way dëkkee ku kuy dëkkee sa way moom dana way Cheikh Amar Diop faaxari jaaru laay fonkoon na xaadimu rasulillahi yaa ma jaral di la ñaqal yow Cheikh Amar di def ba def lu ma mënul ndax yaa ko jox xalal nga ñu yoonu siraatal mustaqim ba ko jaw yemal xiyaam mu am tax ci tënk waat naa ne yow am ngay gërëm ci yàlla mi waat naa ne yow am ngay gërëm ci Bàmba billaahi yow Serigne Omar defal nga nu te duñ ko xam loolu koro bañ yàlla kon nag ñu dugg ci taarifaat ci saar wi ci li muy wax tafsir yi ngeen koy am na seen mbokk mu xeebu Abdoul Ahad Diop alquran Mbàkke Bawol kër si Amar Diop ci waxtu wi saar wi nag mooy sóoratu Ruum Màkka la wàcc saar wi nag li ko tax a jug ay li nga xam ne moo ko tax a jug ay jubluwaay mooy saafara faj saafara nit ki ci xolam ci pas-pasam ci islamiya saar wi dafa jug ngir jëmbat ci nit ki aqida ndax pas-pas nag mooy loo xam ne nag bu génnee ci nit nag nit ki yàqu néew la seewal Fuuti daal wax daan nit ku ni am néew buy dox mooy nit ku dox amul pas-pas nit ku gëmul yàlla amoo diine kooku mooy am néew fi itaari al am wa maydaanuha al fasiq saar yi ci loolu lay wax saar yi dafay wax ci gëm yàlla kenn yàlla gis nga yàlla nee na jafe-jafe yi waa Sénégal am yépp ñoo teg seen bopp ñu ne ko yàlla jafe-jafe yi waa Sénégal nuñ fa tegee seen bopp mu ne Sénégal gépp buñ gëmoon yàlla gëmin wu wér gëmin wu rafet gëmin gu sell te tappalaatoon naa fekk dóor maat te dara bu ca man yàlla ma digal malayka yi ñu daj connexion yi nekk ci kaw asamaan ci ay xéwal yépp jox ko doomu aadama yi waaye yàlla nee na koñ bii di Bébédé Xaadim Njaay mii day baax lool bëgg lu baax dund lu baax sax ca juróom benn fukki ni taxaw fa la naan ñun moom bon maam lañ bon maam xam nga sëñ Xaadim Njaay nee jàkk jaa ko ñor sëñ Xaadim Njaay nee lu baax rek ko ñor sëñ Tuubaa la bëgg yàlla la bëgg ñu baax ñu la bëgg juróom benn fukki ni sokkat ba naa ko ñun ay bon maam lañ quoi ay kàkk maam ñun jaamoon yàlla ñun yow sëñ Xaadim yi ngay wax yow la concert quoi ah yàlla nee na moom fu la ma jël sama yar maa ngi sambartal ko ci seen Xaadim Njaay yéen ñi naan ay bon maan ngeen nag fàq maan ngeen doosa maan ngeen ah ma baleen musibab laay kon saar yi ci loolu moom lay wax saar yi dana wax ci yenante yi yónni gi mu leen yónni ak lay dëggal seen risaala ak seen nubuwa daf cay wax waaye rek saar yi dana wax mu ngi xamal ne deq am na ku faatu ak lu mu yàgg danga na baleet si biir ba meel génn ak traaba lu mu yàgg ku faatu dana jóg avec barche wala jasa dafa am ñuy war naa ni yamal xiyaam amul am ñuy war naan dee xawaat amul am ñu war naan ab na nii la bu ndeewee rek pare nañ ca yii wax yëpp dara mu ca ndax yàlla sax jëf yi sax du ko fay kenn yàlla neen loolu wéru yàlla neen kan moo leen bind man yàlla maa leen bind say xaar boo bindee sa bopp danga dee ah mu dee lan moo tax ngay faatu bindoo sa bopp ah nit bu faatoo lan moo leen ci moom
kan moo ko dindi ndax nit dana jeg-jeg di buddi ak ruwam kon nag déedéet xam na ابتدأت السورة الكريم بالتنبؤ عن عادة قيبيهم أخبر عن القرآن الكريم قبل حدوثه ألا هو انتصار الروم على الفرس في الحرب التي ستقع قريبا بينهما وقد أرز كما أخبر عن القرآن وبالتالي تحققت النبوة وذلك من أسأل الدلائل على صدق محمد صلى الله عليه وسلم فيما جاء به من الوقت saar waa ngi développé nag ci xibaar ci wax ci xew-xew yi nga xam ne dafa fàddu am solo lool te boo soppee saar yi bala saar yi mi ngi xibaar tamit moom alxuraan gi xew-xew yooyu yëkk muy xew mooy gañe gi ruum gañe force ci guerre bi nga xam ne xeex bi nga xam ne tàbbi woon na amoon na ci lu jege diggante force ak ruum alxuraan mi nettali ruum ak force loolu nag lu amoon la ba tax alxuraan indi ko nga xam ne loolu dafay tegtale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni gëm ko yónni doo ci am sax waaye yonent yi ñoom ñëpp yàlla gëm leen yónni saar yi dala koy leeral nga xam ne yonent bi yàlla gëm ko yónni gi yàlla yónni gëm ko yónni daf lay tegtal gën ngaa màgg ci feeñ ci ay tegtal ndax yàlla bu yónni ab yonent daf ko jox ay maraakil ay kéemaan ay xarbaax yoo xam ne dafay wane ne yàlla ko yónni sallallahu alayhi wa sallam waa ja yoroon gileem gë te sa ton jaay ka yoroon gileem ga jaay na sant xam nga loolu moom daal gileem gi du ko dox mu lekk da koy kii rek mosal rek xam nga daal business ci gileem gileem ga ñëw ba ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam daal koy manifesté wu la ko waajee def waaja ñëw yéen ñëw ba ci waaja waxtaan ak moom nag waaja tiit ci borom kon loolu de war na yéen bi yàllaa ko yónni nga xam ne yeneen yu bëree bëri yëg yàlla noo am Muusa Iisaa ñoom ñëpp am nañ ay xar baax yu dafa ñoo xam ne dafa ne yàllaa leen moo tax yéefar yi boo Muusa ñëw wax ne yàllaa ma yónni dañ laan defal maraaki boo ko defee ñu naa ak ñamar la ay dóor la moo tax summa ta'addasat suura saari ci dana wax ci dëgg guerre bi amoon diggante waa jullit ñi ak yéefar ñi ndax guerre boobu xeex bu yàggee woon saari boo ci demee dana ko leeral ak nam demee ak la ca nekk dëgg ak la ca nekk neen la ca doon yiw la ca doon musiba saari dana leeral seytaane moom seytaane ni muy dimbalee ñami njay am nañ ñoo xam ne ci àdduna seytaane moo leen njay de seytaane jàpp leen ba jaamun yàlla seytaane jàpp leen ba gëmatuñ yàlla wallahi lasim ñoo xam ne seytaane fekku na leen saa dana koy wax ci seytaane ku leen daaneel nga noonu ba ni ah bakkan ak seytaane lu fi yàq ñoo ko yàq lu fi yàq rek ñoo fi yàq ku toll ne bil si ak bu laam dem ba seytaane daane ko yéen yaa musal si moom bakkan seytaane ni muy jàpp suñu bakkan yi ak suñ leer jii nga seytaane daf koy fay ak tamit seytaane yenent bi mu wootee seytaane ni mu doon geere ngir woote ba nii dala ko wax saar wi nag dana la wax ay aayaat yuy tegtale ak tamit dëgg mooy lan ak neen mooy lan ak jamono ju ma doon ci jamono yi te yàlla na neen dëgg nag ba ànd tukki nag du soppeeku doon dëgg neen ba àddina ci mënut doon neen doon la ma neen moom mënut doon dëgg
moo tax yàlla wax ne walan tajida li sunnatillahi tabdilan kenn mënta changé wala nga remplacer dëgg joo xam ne yàlla moo ko saxal tamay alquran te lim jëmat ñu war ko investir ci suñ xol ak suñu root suñu jëm kenn mënu see soppi lu toll ne virgule kenn mënu soppi dara rek alquran dëgg kenn mënu ko soppi loolu yàlla wax saar wi dana leeral yowmal xiyaam ak kañ lay doon ak taxawaay ba ak tamit mujjanteelu yéefar yi seeni mbuugal ak seeni gaaf yi ak sànkute bi ak jullit ñi ëllëg dana nekk ci ay dër yu neex yu am solo kàccoor yi ëllëg dana nekk ci ay mbuugal yu metti yu tar mu tax xamal nañ ne ëllëg yawmal xiyaam ñu baax ña fiiw képp rek moom lay nekk waaye nag ñu bon ña ci safaan rek moom lay nekk saar yi dana ñu xamal tamit ñi nga xam ne way rafetal lañ yàlla dana leen fi aw yiw way bon ya safaan rek te nag sawar rek ku fa dugg dalaa neex rek xam nga loolu ku dugg sawar dalaa neex moo tax saar yi saaru am solo la ndax dalay xamal boo ko dee liir dalay xamal lu bari ci àdduna dalay tegtal lu bëree bëri doo xam ne mën nga ko bañ a xam te saaru yi maa tudd na ko ak kennal yàlla dëgg dëgg ndax yàlla nee na képp koo xam ne mas nga maa gëm nattu naa la ba xam gëm gi dëgg la ci yow wala ndax nekkul ci yow wala ndax maam dëggul ci yow moo tax gëm yàlla dëgg saa daf koy leeral dëgg ak leeral waaw ak tamit yàlla ñu xam ne yàlla du tooñ kenn du taraxal kenn moom yàlla suñ borom du taraxal kenn de nit ñi ñooy toroxlu jëm ci yàlla ak di sàkkoo dimbali ko ci moom waaye yàlla du toroxal kenn ndax suñu borom ba su ñëw ñëpp dem àjjana jàmm dong moom lañu yéen waaye nit ñi ñoo dëgër bopp ñoo lànk du jaam yàlla topp bànneex rek innal insaana li rabbihi lakanuud moo tax yàlla sadd misaal ci tàqale ak ràññale ñi nga xam ne ñooy jaamu yàlla ak ñi nga xam ne dañuy jaamu ay xërëm te mooy alkufaar saa yi nag mi ngi mujjee ci waxtaane yéefar yi Quraysh yi ci lan ñoom jëruñu alxuraan gi jëruñu leen ñoom yonent bi waar na leen ci anam wu nekk waaye ñoom gisuñu waare nga xam ne ñoom daawuñu xalam ci alxuraan waaye alxuraan moom ku ci xalam di ci xalaat moo ko gisee da nga wéy de daawuñu waaru ci alxuraan moo tax alxuraan daa gëm moom de bëggoo alxuraan dunnoo alxuraan doxoo ci alxuraan faalewoo alxuraan nga faat bëgg alxuraan jàppal la alxuraan ku ko jàpp doo la jàpp yàlla nee na ña dëdd woon alxuraan ñépp yamal xaam dana am dund ko xam yamal xaam na biir mel ni commencé nañ xam loolu nga xam ne ñoom yéefar ya dañoo meloon ne ku faatu te ñi ngi dunde ku faatu xam nga boo ko doon mun la wuyu parce que ngaa gis ku faatu ñu woo ko wuyu bu ñëppay daw ah ñëppay daw de imaam baa ñu ko daw de ah kii di ndax dangaa faatu waaw damaa faatu de yàlla mën na loolu ndax bëri nañu wax boo am na ñoo xam bu ñu leen yeexee suuf sax dañuy wax
xam nga loolu waaw. yéex a jot ñu wax su ma amaatoo fàq baroo bu faatoo rek nañ ko waaj alkabaayir kooku ñu doon jàpp doon ko waaj a jullee te mu wax ci jullee gi ñu laaj ko ndax dee nga mu wax faatu naa waaye nag nangam jàll message bi kon yéefar yi waar na leen ba sonn waaye ñoom ndeysaan mun ñoo gindee ko rek yii rek yàlla da koy wax yanant bi ngir bégal ko mu kontaan ngir yéefar yi nga xam ne waa Xorees xam nga mu ndeysaan mas nañ koo dàq waa Xorees dof yaa ñëpp dàq yéen di ko xaañi xeer di ko xaañ ba dara ji sotti yàlla yónni Jibril na ko deret ji bu laalee suuf ma këpp ak sabay yi xam nga ko la ak sabay yi moo ñaar da jooyu lay këpp Xorees ñoom ñëpp ñu déer gu suuf na ma alke woon xaat ak samut nga xam ne ñoom ñoo gën a mett ak alkane bés bu laalee deret ji rek mu tukkalaat ah di nga ne Jibril boobu mooy son lool dañ koo xaaj ba deret ji sotti ci mos ko moo tax yàlla di wax di tudd yeneen bi ñi fi jiitu woon ngir bëgg moo dalal xelam ndax tullaay rek dama na ba yëg ca xudduba ca xurwa xam nga tax mu yëgoon fa xam nga nee na daa bëgg a daal ci suuf noppalu daa di faatu da sonn na ah c'est daa di malik yaxlul jibaala muridan rabe ju set yi ca kaw la doon nekk nee na day daanu ci kaw suuf faatu yàlla ne Jibril dawal gaaw bés bu daanoo suuf rek mu tukkal àdduna damal nga naxtaan ko Jibril ñëw nag ak noonu foofu noonu mu ko daan jaar xam nga Jibril mënu ko xam bu ñëwee nag ndeysaan jaar ko fu daan jaar jàpp noonu naxtaan ko ba mu kontaan ndeysaan ba Jibril jàmbaar la yàlla bi yàlla bay bu waaye ñett day muñ yàlla xamal ko ndimbalal yàlla léem la léegi ma ñëw ci li tax ñu tudda saaru sootu Ruum kéemaan yi ci saar bi ay xar baax yu not di nga xam ne dafay dëggal yàlla yónni gi mu yónni yanant bi ak yàlla wax gi mu wax ci alquran wax yu rafet yu tedd yu màgg loolu moo tax ñu sootu Ruum kon saal dafa bëri ay xibaar moo tax alif laam miim uruuful muqatta'a li tanbih ala ihjaasil qur'aan daa bokk ci araf yi nga xam ne araf yooyu dañoo dox di yeete araf yi yéem yooyu nga xam ne ihjaasil qur'aan la bu ko boo déggee yàlla wax ko doo dégg ko araf sax sa yaram day daw da nga xam ne lii ku dul yàlla mënu ko wax da ngaa gis kenn ku kari alif laam amul sëñ Tuubaa nag firi woon na ko xam naa danañ ca mës a ñëw waaye nag bëri na ci borom xam-xam yu bëri yoo xam ne bu ñu koy firi day wax allahu axlam bi muraad yàllaa xam lan tam waaye nag lu ma la xam nag urus mu xataa yi ca la bokk day yeesa ci kéemaan xar baax bi la ca xam dégg xulibat ruumu fi adnal ard mooy ñëggub waa Room mooy lëlub waa Room mooy armée waa Room kat dañoo reyee woon waa Faris waa Room gañe leen daan leen ci seen guerre ci seen xeex moo tax ba nga mën a comprendre nag bu yàlla dimbalee ba topp saal ca ngay xam nag xeex boobu nan la dem moo tax ba ñu xeexee nag ba ñoom ñu gañe ba ñoom ñu gañe daal di not waa Faris moo tax yàlla wax ne wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibuun
kon te loolu bi muy am fii bët i si nii maam ab diir la woon nag ab diir la woon lu xaw a yàgg la donte lu xaw a yàgg la am ab diir loolu nag moom la suñ borom dañuy bëgg a wax nga xam ne man na ay at alxuraan nag bu waxee bid'a ñetti at lay commencé jëm juróom-ñeenti at moo tax mu fassirun bi ñu koy firi dañuy wax ne nekkoon na diggante Faris ak Ruum ab xeex fa xalabat Faris ak Ruum fa xalabat mu gañe not Faris dëkk bu ñuy wax Faris réew mu ñuy wax Faris ak Ruum daal di gañe réew mu ñuy wax Ruum loolu bu amee na fa balaxa saalikat ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jotee wa asxaaboo ak i ñi nga xam ne ñoo ay saaba fa sax dañoo am problème dañoo coono sànq loolu ay ñoom loolu dafa doon coono ci ñoom nag yéefari nag bëgg lool ci gañe gi nga xam ne Faris da koo gañ Ruum ba fari ab bëgg naa la ma si ko ne yéefari bi saalika ci loole la moo tax ñu bëgg li am na ak la Faris waa Faris kaanoo nekkoon na majoosan di majoos waa Faris nekku ñoo ay jullit tab jullit nag bu gañee ab kitaab yàlla bu neex wala nekku ñu woon loolu ñenn kitaab mooy koo xam ne am yonent wàcc na ci lu mel ne chrétien yi nasaraan am na ñoo xam ne ñoom ci ab yonent wàcc moom bu ñëwee sax ñoom mooy ñëw waa Ruum nag ashaabul kitaab ñoom ñooy waa téere bi waa Ruum nag ñoom ñooy ahlul kitaab xam nga ak jullit ñi gën a am ci ñoom cofeel mooy ahlul kitaab moo tax yàlla wax ne wala tajidanna aqrabahum mawadda lillaziina aamanu Rasulullah ñi gën a am ñi gën a jege ceew ak cofeel gën laa bëgg gën laa wóoru gën laa am ceew cofeel mooy ñi nga xam ñooy maanaam ahlul kitaab moo tax Alxuraan ne wala tujaadilu ahlal kitaab illaa billatii hiya ahsan xam nga loolu lu mu fi bu leen am ak coow problème waa ahlul kitaab loolu lu gën a rek yaa ngi chrétien yi ni ñu mën a seet dañu bëgg seet yàlla ba toog daa am naa bu saa seetaan télé ba chrétien yi di wax ne du ko ñëwee fay bu ko soxla sax du ko ñëwee kii ndax kersa ci Isa ñëw mag ñee baax kon fa xaala waa Ruum ashaabul kitaab ñoom ñooy waa ahlul kitaab fa xaala wax na la ma si ko ne yéefari li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam innakum naka yéen ahlul kitaab yéen waa Faris ñoo wax waa ahlul kitaab ne leen waa Faris ñoo wax waa ahlul kitaab te mooy maanaam waa Ruum ahlul kitaab woo nax ñun da amuñ yoon ñun da xamuñu dara jàmm waaye rek waxa saale feeñ na ikhwaanu naa suñu mbokkoo min ahlil Faris ci waa Faris ala ikhwaanu seen mbokkoo min Ruum ak mbokk far feeñ na waaye boobu nag seytaane ci boppam moo leen jaxasoo seytaane baaxul ba am mbokk feeñ na nag kon léegi nag dañuy mujj feeñu lee doxal ak moom ndax yàlla mbiram ci lu ne la koy dugal ba loolu amee nag fa xaala wax na Abu Bakrin daanu kat ba buñ ma saa waxee yonent bi nag buñ ma saa wax ne waa bi day fontu moom nee na maanaam daara ñàkk mu ne bu dee moom moo ko wax dëgg la
bu ma déggoon ñu ne ma dugg na ci dugg nee na bu déggoon ñu ne ak giléem dugg na ci bën puso ñu wax ne yeneen yi moo ko wax neen dëgg nee lu wax loolu nee na lépp lu mu wax mooy dëgg nga xam ne loolu lii la bi amee nag metti woon na lool saaba ya moo tax yàlla wàcce wa min ba'di ghalabihim sayaghlibuuna fi bid'i siniin waaye nag ñaari kuréel yi tamoy Ruum ak Faris seen xeex boobu mi ngi amee ci juróom-ñaari at ca gàddaay ga wa xalabat ar-Ruum Faris waasamatuhum nga xam ne nga jaay boobu ba mu amee nag waaye nag suñu boroom nag day far wax la bi la al asim faa ñu bàyyi ci xel lu am moom la ab jaam day bëgg rek waaye yàlla nag mooy dogal waaye nag jullit ñi dañoo mujj am mbégte ak kontaan ci yàlla li mu def moo tax alxuraan ci yàlla moom la bàyyi ko bàyyiwul ci kenn te yàlla moom mu bàyyi ko kenn xamul ci moom dara lu dul comme xamal dara Baydaawi wal aaya min dalaa'il nubuwwa li anna iqbaalu an al-xayb ne aaya bi day tegtale maam yàlla yónni gi mu yónni yenentu bi te yàlla nag léeg-léeg day def dara te li mu def du xamal kenn dara da koy def coobare boobu dégg nga moo tax lillaahi ñeel na yàlla al-amru mbir yëpp min qablu te la passé wa min ba'du ak li bëgg na lépp yàlla la àll bi yàllaa ko bokk kenn moomu ko lu ko neex moom bu ko ñëpp xamee woon na nag day daal di baax moo tax Ibnul Jawzi waxam jooju mu wax am na solo waaye daal li am solo mooy li nga xam ne moo am solo mooy wa yow maay sin bu korogee yafaroo dana bëgg al mu'minuuna julli waaw moo tax ñaari yoon nag bi Ruum gañee nag julli nag dañ caa bëgg bi nasrillaahi li ahlil kitaab alla majlis li an ahlul kitaab aqrabu ilal mu'miniin mina majlis tey noonu la ahlul kitaab ñoo gën a am cofeel yéefari dégg nga waaye loolu nag mi ngi dajeeg bis boobu mi ngi dajeeg yawmu xaswat Badr Ibn Abbas loolu wax ba jullit ñi gañee rek lépp rek ngir di fay ko seen bor boobu dégg nga kon yal na yàlla may dégg ak topp yal na yàlla may tawféex kon nag bi nasrillaahi ci ndimbalal yàlla yan suru ñu ca lañ amee ndam yan suru ci lay dimbali may saa ko sor boobu moom yàlla al-aziizu rahiim yàlla moo tedd waaye nag moo màgg de kenn koo xam ne màgg nga ku dul yàlla amul màggu yàlla googu nag ci lan connecté ak màggu aadama nga wàcc 124 yenentu yi ba ci ñeenteelu yenentu yi Iisaa Muusaa Ibrahima Nuuhan Muhammad wa ulul asmi mina rusul ngay dégg ci alxuraan
ci lay wàcc ba ci rasulullah loolu ndimbalal yàlla leeru yàlla gi rasulullah am mi ngi ko jëlee ci borom àdduna benn leer moo fi nekk muy rasulullah moo taale ci yàlla rasulullah moo taalal wàllu yi taalal ñëpp ñu koy doxal ku ëpp nag ci moom ak leer rek loolu nit yàlla boo gis mu ëpp la ak leer na nga xam ne ci rasulullah la ko jël moo nit yàlla yi baa xam ne dañoo ëppante leer ndax kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kasiratan bi isnillahi wala ma sabir yàlla dara bokk man xasatu Badar yi jullit ñi matu ñett 313 donc lañ ma yéefari ay junni la te jullit ñi ñoo gën yàllaa ngoog ah wane na ko kàttanam. ndax ñee bu ñu jëlee seen doole yàlla ñu la kàttanam moom innama amul isa yàqulu ku fi yàqul fa ñu daan waaw. tafsir baa ngoog seen mbokk Abdoul Ahad Diop alxuraan kër Sëñ Amar Diop tey nag dañoo mën wóor bu baax Sëñ Xaadim Njaay bëgg lool lu baax dund lool lu baax ah moom ak baax rek moom solo lu mën a xew ak baax rek moom solo ak baax du jeex du xew yal nañ ko yàlla bu wala defar sant bu baax ñu baaxoo topp waxtaan yi ñëpp tey ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysir defal ñu sarax wa kullu aamin wa antum bi xayr assalaamu aleykum wa rahmatullah Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot